jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi. Xadi léegi lan ngay wax ñooñu nga xam ni dañ koy jéem a contre tuuti ak gàmmu boo ko doon définir ban définition nga koy jox. xam nga ñàkk a dégg daal dafa baaxul. te itam loo yëkkati ñun la bidaa la. waxuma la gàmmu rek waaye ñooñu sax dañ naan tariqa bidaa la. naa yonent bi bàyyi ko feek te wa kullu bidaatin wa kullu muhdisatin xawma bidaa wa kullu bidaatin dalaala wa kullu dalalatin fi nnaar yooyu dañuy indi xadis boobu ak man ahdasa fi amrina haada ma laysa minhu fa huwa raddun ay mardudun di wax naan ku sos lenn ci sunu mbir mi loo xam ni bokku ci maa laysa minhu kay mooy lu ci bokkut waaw yow tariqa bi lum la wax del def istixfaar istixfaar alquran indi wu ko fa qultu staxfiru rabbakum innahu kaana gafaara yursili sama alaykum midraara wa yumditkum bi amwalin wa banina wa yajcal lakum jannatin wa yajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuna lillahi waqaara yàlla moo wax loolu ci suratu Nuux jéggalu leen seen boroom jéggalaa kon la su ngeen ko defee di ngeen am ndox mu jóge asamaan su ngeen ko defee yàlla dina leen wërsëgal doom wërsëgal leen alal wërsëg seen dex yi dina dekki seen tool yi dund loolu la yàlla wax ci alquran bu dee lim bi am na ñuy dem bay contester lim bi waaw law istaghfirta lahum 70 marra lan yaghfira allahu lahum waaw 70 marra la boo leen jéggulul loon juróom-ñaar fukki yoon yàlla ko wax ci alquran kon koy lim ñëw na yooyu yëpp dafa am ñoo xam ni dafa am lu leen metti rek mooy diine ju ñu mooñaale politique ñu jële ko ci naar yi bëgg ko imposer nit ñi bëgg a weddi mag ñi fi nekk te bu dul woon mag ñi l'islaamu Sénégal du yegg fii ñooñu nag ñoo sol dàll woowu ñu di leen jàppale am ñu leen di financer ak yooyu ñu yaakaar ni mais du léegi dafa yëngu nii rek mais yàgg naa am parce que ca dundu mag ñi lañ ko commencé woon di ko def waaye sëñ Babacar dafa daan wax ni lay mu jëm cëpp rek di Xaaji Malik moo ni woon sama sutura bi fa ko yàlla rabbe mag mu defaru ci yàlla ba noppi sax mënu ko yàq waxuma laa ndaw lu defaroogul loolu nag moo tax loo yëkkati rek ñoom ñu tudde ko bidaa samaam Alaaji Mbay Doddo bidaa boo waxee sax ñu ni bidaa mustaxsana amul di ko weddi bidaa bu rafet amul waaw loo yëkkati salatu ala nabi sax am na ñu yegg ci sax bu nit faatoo ñu ni buñ ko ñaanal ndax bidaa la te yonent bi ñu rob benn nit mu ni istaghfiru li axikum fa innahu al aana yusal sàkkul leen jéggal seen mbokk ndax fi mu nekk ñu ngi koy laaj ci biir bàmmeel ñaan sax te yonent bi ni ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen woo leen ma wuyu leen waaw ñaan sax ñu bëgg la ni la ku faatu sax jarte ñaanal kaamil sax léegi boo ko jàngalee alquran nit ñu ni la bidaa la loo yëkkati ñun la bidaa la te bu dee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy gàmmu wax ci yonent bi ay jikkoom sëñ Mansour borom daara ji daf daan wax nii kon yàllaa jëkk a gàmmu wa innaka la ala xuluqin azim
ah yàlla ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko yi nga xam ni mooy wane valeuru nit waxuma laa yow ràngoo gi nga ko ràngoo waaye yaa ko supérieur ndax Seydi Hadji Malick wax na ko min kulli wasfin hamidin xaaza afala tafdilin rajaul baraya yowma musdahami nee na xaaza làq na rajaul baraya yaakaari mbindeef yi yowma musdahami bésu raj-raj looba afala tafdil te mooy le superlatif lu mu doon la ca gën a kawe le plus beau le plus généreux yooyu yëpp jikko yi superlatif mooy afala tafdil mu ni kon làq na supériorité ba min kulli wasfin hamidin ci bépp jikko boo xam ne rek di nga ko naw ci nit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo nee diwa baax soo ñëwee ci moom moo gën a baax ngay wax kon nga xam ni wa kaana ashjaa asxa nnaasi axsanahum xalqan wa xulqan wa xayra alxisbi wal umami bu dee da nga ñëw ci alquran ba tey yàlla moo jëkk a gàmmul yonent bi wa rafaanaa laka dikrak nag gàmmu mooy lan wax jikkoy nit ki wax ay jaar-jaaram ni mu mel muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla lu mu ko wax alam nashrah laka sadrak est-ce que yaataluñ sa dën wa wadaana anka wizrak bàkkaar wala erreur bu la mën a dal ci sa mission te ne tegu ci sa ndodd dindil nañ la ko alladi anqada zahrak ba pare ni ko wa rafaana laka dikrak mooy li may wax ci sama benn jéemantu bu ma doon def ci moom ma ni ko feeñoo ci télé waxoo ci rajo génnoo ci journal sa tur dootul fay yàlla la siiwal muhammadu rasul sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla moo ko jëkk a tagg waaw inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yàllaa ki malaakaam ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ni yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima waaw kooku kay waaw xam nga ñoom nii rek la ñuy def ñoom xamuñu sunna duñ jëfe sunna te képp ku ñëw di jëfe sunna ñu la ñoo mën a tooñ nag xam nga moom day tooñ waaw moom day tooñ waaw naan dañuy tere ko ñaanal néew nii rek la ñuy def waaw mën a tooñ bay bëgg dee duñ wax ci li jar wax waaw yow déggoo ku ni ñaanal néew baaxul déggoo loolu déggoo ku ni néew kenn waru ko ñaanal li yëpp déggoo ko mais li nga dégg mooy néew ku koy ñaanal da ngay wax la yonent bi daan wax ak i saxaabaam te yem ca loolu ngay wax waaw na yonent bi daan def noonu ngay def ak i saxaabaam kooku loolu la wax waaye waxul kenn du ñaan kenn du te boo nee man damay màggal guddi yonent bi ñu ne déet bu fekkee da nga koy jaglal bis naan nangam ak nangam di am yooyu def di am looy jàng wala kii yooyu moom bi daal la boo ko defee ñu la yow da ngaa bañ yonent bi yow da ngaa bañ yonent bi boo nee man de dama yor sama course di tudd yàlla su ma julee taak san pare lim laa ci am na lim waaw dinaa jul ci bi dinaa tudd yàlla dinaa bàkk yàlla dinaa def nangam waaye sax su ma julee taak san pare wala su ma julee suba dinaa ko def nga ni déet yàlla koy tudd boo ko dee wutal lim na fekk yonent bi daan na ko wutal lim waaw bu fekkee da nga koy wutal lim daal na fekk yonent bi daan na ko wutal lim bu ko defee moom bu tourné du wax ci loolu de xam nga la lay wax danaan yow da ngay tere ko tudd yàlla yow da ngay tere ko tudd yàlla man ñal lu ko tax bon laa xamul ñal baaxul quoi waaw moom mi ngi jaawale pétale yi waaw mi ngi jaawale pétale yi waaw yéen saa sa li mu jàngale mooy képp ko rob néew da nga fay taxaw diir boo xam daañu fa mën a loj gëleem toj yax wax saam séddale ko saam ko diir boobu nga xam ne lu mu néew dina mat 10 minutes waaw wala lu ko jege lool wala moom la mu ëpp ko sax xanaa xam nga loolu mooy sunna kon kay kan moo tere ko ñaan néew diir boobu nga fay toog looloo fay def xanaa doo toog mel ne muuma aleykum salaam
waaye gis nga biñ noddee fajar laataa ñuy julli benn waaye ñëw dugg ci jàkka ji ndax góor googu muqaddam boobu ci jàkka ji lañ ko suul ci jàkka ji ci biir jàkka ji boo dugg da nga gis rawdu bi noonu benn waaye ñëw dugg ci jàkka ji bi mu ñëwee def taxiyatu masjid bi mu ko defee ba pare daal di jóg ñëw ba ci xabdi bi ba ci giri bi daal di jël loxo yi daa tàllal waaw daa tàllal ba ci giri bi de tàllal loxo yi di ñaan ma ne laa ilaha illallah ñaan yëkkati loxo yi dékk di ñaan ma ne subhanallah man lii toppaay ñu ngi ko romb imaam yeeg ñëpp ña nga fa waaye kenn du ci wax ay yooyu def ñu ko muy dara waaw tajib fan yii la dama doon voyage dem ci benn dëkk ma guddee fa àgg nag ay 4 heures du matin waaw ci benn dëkk boo xam ne muqaddam góor benn góor la daal ci góor yi benn muqaddam bu mag waaye bi ma demee ba ci jàkkaam maa ngi fa àgg ay 4 heures du matin côté yooyu mu xaw a guddi ma jaar ci jàkka ja fa laa nekk ba fayar jot waaye gis nga la béykat ñoom dañuy jëf-jëf bidaa boo leen daajee ci loolu ñoom duñ wax ci li ngay daaj mais dañuy ñëw wër-wëral sos leneen xam nga loo xam ne yow yaa ko sos wax ko teg ko fa bëgg daaj naan ñun dañuy tere ku ñaan kenn terewul ku ñaan néew kenn terewul ku ñaanal néew waaw kenn terewul ku ñaan la yent bi doon def moom la ñuy def te yam ca waaw yent bi la doon def la ñuy def te yam ca waaw boo dee gunga néew boo duggee ba ca almeere nga ne assalaamu ala ahli diyaari min al muminin wal muslimin wa inna insha allah bikum la laaxiqun asalullah lana wa lakum al aafiya waaw wala yeneen riwaay yi nga xam ne ñëw na ci ak yu ni mel waaw buñ ko dee dugal nga ne bismillah ala millat rasulillah waaw buñ ko dee dugal ci bàmmeel bi buñ ko dugalee pare te it ñoom di ci gën a doy waar mooy ñoom buñ dee robi néew dañuy zikar waaw yenn néew bi di zikar la di ko yuuxu ci kaw nag waaw te xam nga ne foofu dañ fay tere kuy wax ci kaw waaw néew bi buñ koy sang di ko yóbbu waaw foofu kenn du wax dara dañuy noppi foofu kenn du fi yëkkati baat mook xare ñett barab la kenn du fi yëkkati baat ñoom dañoo xamul sunna ñoom xamuñu dara jaxase ay biraapa bi ñu wax ñoom ñaan dañuy tere ku ñu ko ñaanal néew loo jënd yow aywa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullah axina Abu Jamil xayaakallah wa bayaakum naam xam nga dafay mel ne que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam ñoom amuñu woon yërmande ci néew yi kon loolu day nirool day mel ne kon yonente bi ak ay saxaabaam xulafa urashidun xattaa ba ci mazhab yi dafay mel ne kon ñoom amuñu woon yërmande ci seen nit ñu génn àdduna yi seen nit ñu dee yi laa ko mën a waxee alaa kulli xaal xam nga soo fekkee ci diine islam bii ci islam laa wax de waxuma nag ci tarix mais bu dee ci diine islam lépp lu fi waay di rafetlu wala nga koy def day fekk ne da nga koo jëlee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga rafetlu ko jëfandikoo ko naam nga rafetlu ko jëfandikoo ko waaye mbokk mi fa kay fa nga nekk jullit nga utal sa bopp ay pexe ut ay say mar fegg ngir ne lan ne da ngaa bëgg a indi ay jaamu yàlla yoo xam ne da nga koo rafetlu beesal ko setal ko mais jekkal ko law kaana xayrun fii yaakaar naa loolu kon saxaabatul kiram wala yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo koy njëkk yaani loolu bu ci yiw nekkoon si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lañ koy jëlee wala boog buñ ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na deful woon dajalewul woon alquranul karim ba mu nekkee kaamilatan léegi kon Aboubacarin ak Omar ak Ousmane ñoom amoon nañ possibilité boobu lan moo tax defuñu ko kazalika Ali ibn Abi Talib sahabatul kiram kan ci ñoom moo xamoon loolu moo amoon c'est-à-dire moo xamoon ne lii kat lu war a nekk la ba pare defu ko loolu day mel ne yow da nga tuumaal saxaaba yi day mel ne da nga tuumaal yow mais lii kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na ko mais defu ko wala boo xamul woon ne lii am na yiw moo tax defu ko ñaari rek ay am da kaa xamoon bañ koo def wala moo xam ne lii aw yiw a ngi ci mais daf ko yéerewul askan wi moo tax defalu leen ko as-saabiquuna al-awwaluun min al-muhaajiriina wal ansaar ñooñu ñooñu ñoom première personnalité yi njëkk ci diine islam waaw ndax ñoom ñu fi bari génnewu deewuñu ci kanam yonent sallam ndax ñu bari ci ñoom génnuñu àdduna ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw yonent bi moom yaakaar naa benn doom dong la njëkk a génn àdduna de benn doomam képp la njëkk a génn àdduna muy Fatima ñeneen ñëpp moom moo leen suul xataa soxnaam jigéen bi njëkk a gëm yàlla njëkk a dugg ci diine islam muy Xadiija moom moo ko suul waaw léegi lan moo tax yonent bi defal ko loolu wala yonent bi moom yéenewul woon Xadiija mu dugg àjjana ay doomam tamit xanaa yéenewul ñu dugg àjjana
waaw ay saxaabaam nag ñi dee woon ci xare yeeg yooyu ñaata xadis lañ nettali yoo xamante ne bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy suul néew. xadisu Bara ibnu Azib yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na fekk ñuy suul néew mu ñëw toog cooferlu waaw lan moo tax waxul ne yéen mbokk yi indi leen kaamil ñu jàng ko fii et pourtant moom jamono jooju mu ngi ci mu ngi ci janaasa bi toog. am na yoo xam ne mbokk bi da c'est-à-dire wallaay doo xam sax nag maanaam ñii lan moo tax ñu koy def daal doo xam sax lan moo tax ñu koy def damaa defe ne nag li yàlla waxoon moom xëy na ci loolu lañ nekk ndax doom dañoo am yeneen i yàlla yoo xamante ne bi ñoom la ñu war a bokkaale ak buur bi subhaanahu wa taala ci règlement yi mu tëral ci diine islam bi loolu laa yaakaar te nag loolu bu fekkee day am moom mooy sayatin moo koy def mooy sayatin moom moo leen di solu wala boog moo leen di wax yu di leen di kéréeloo ay mbir ñu koy def ci diine ji yaakaar ne loolu ak jaamu yàlla la te dara gënul nekk musiba nga liggéey julli say julli woor say woor aj say aj def say ay mbir yoo xam ne yaa ngi ko tuddee jaamu yàlla su ma nee julli moom defe naa jaamu yàlla nga ko tuddee tisbaar ñu war a julli 4 rakka nga julli 15 rakka julli nga de mais lan moo tax nga julli 15 rakka te yone sa julli 4 rakka kon da ngaa def say yëfi bopp weeru koor ñuy woor weer nga woor 3 weer tegale ko woor nga de mais lan moo tax nga woor 3 weer mooy da ngaa sëf lu la c'est-à-dire lu la kenn laajul nga def kon lii moom mooy la nga xamante ne lii moom mooy yokku ci diine mooy gravité yokku ci diine wàccee kaamil bu amoon yool boo xamante ne bii dina jëriñ ka nga xamante ne moom lañ koy defal mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan moo tax waxu ko lan moo tax yonent bi waxu ko da koo xamul woon wala da koo xam ba pare yéenewu ko askan wi yéenewul yiw askan wi nañ mooy tandiku yi ay musiba lay jur ay musiba lay jur. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Abou Fatima axi na ngeen def mbaa ngi si jàmm alhamdulilah. wallahi bi may def sama audio bi sax dégloo gu ma sa audio yi mais su ma déglu woon sa audio yi lu jiitu ni kon du ma ci sax def benn vocal vraiment li nga wax rek doy na. gis nga dafa am kenn ci ñoom xaw ma mbay donde lañ koy wax xaw ma man nag seen gars yi xaw ma leen benn def naa jàngkat la ci Tijaan yi yor naa vidéo bi xam naa après dinaa ko dugal gis nga dañoo ñime yàlla subhanahu wa taala ba seen kilifa yi ragaluñu yàlla li tax ma wax loolu ñoom xam nañ ne ñun dañuy ñaanal ku génn àdduna waaye suñu bëggee diaboliser rek dañuy wax naan ñii dañuy nee nañu néew kenn du ko ñaanal wallahi mbokk te li nga wax dafa leer nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaata ci ay saxaaba ñoo génn àdduna ci kanam ñaata ci ay soxnaam yan ñaan la jàngale xanaa kon ñun li ñuy wax loolu dëggul ci ñun su fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon pratiquer loolu ci dundam di suul ay saxaaba di suul ay jegeñaaleem di suul ay soxnaam am ay ñaan yu mu jàngale wala am nu mu jàngale loo xamante ni ñun defuñu ko kon cela veut dire que kay xanaa bu fekkee loolu day am day fekk ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam defalul woon loolu nit kooku génn àdduna mooy tax ñu ko ci roy waaye ñun lépp lu ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la doon def ci bépp mbir dañ ko ciy roy man li ma gën a metti ci wax jooju mooy paa boobu noonu ne ñun dañuy tere ku ñaanal néew te ñoom duñu wax xaqiiqatan ñun la ñuy tere ñun la ñuy tere moom mooy bidaa yi nga xamante ne moom lañ ciy yokk mi ngoo ko daal lañ yàlla musal ci réer. aywa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa Daaru Sunna ñun di nuyu di leen ziar ay mbokk bi waaw lu saxul ci diine de dañ koy weddi moom lu saxul ci diine moom dëgg yàlla loolu moom saxul lu saxul nag moom yow mi koy bëgg a saxal yaa koy saxal waaw ndaxte dañuy wax ne al bayyinatu alal mudda'i yow mi bëgg a saxal dara yow yaa indi say preuve nga ne lii ak lii ak lii moom moo ko saxal wàccee kaamil boo indeel fu mu saxee rek incha allah su boobaa ñu toog ñun dinañ ko d'accord
wàcceel na kaamil moom dafa saxul fenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suul na ay saxaaba yu bari wàcceewu ci kenn kaamil, suul na ay doomam ak i soxnaam waaw wàcceewul ci kenn kaamil ci ñoom, loolu moom dafa saxul. diine ji nag bala nga cee saxalab jaamu yàlla day fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko waaw bu dul loolu rek moom bidaa lay doon, te bidaa moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu joxoon leer na nañ. wa iyyaakum la joxoon muhdasaatul umuur yi ñu sos na ngeen ko wattandiko, kon daf ñu kaa tere mu ngi noonu. kon foofu li fa nekkoon sunna moom mooy def lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def. bu sa mbokkum jullit génne àdduna ñu jullee ko ñaanal ko, daal di koy yóbbu ci armeel yi dugal ko ci biir bàmmeelam, daal di koy ñaanal yàlla borom bi subhaanahu wa taala déggal làmmiñam. istaghfiru li axikum wasalu lahu tasbit fa innahu aana yusalu li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jàngale, te lii la ci daan def it. kon nañ yem fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yemoon. soo ñu indilee fi mu saxee rek incha allahu rabbi su boobaa ñun ñëpp dëgg moo ñu yor, dinañ la mën a déggal. waaw beneen ba ca des it bokk na ci njuumte yi nga xam ne mbokk mi si vidéo bi mi ngi koy wax, mu ne loo wax rek ñu ne la bidaa la. jàpp naa ne mbir mi demewul noonu, du ceegi ne loo wax rek ñu ne la bidaa la, ndax doo fekk kuy julli farata nga ne ko bidaa la, doo gis kuy julli witar nga ne ko bidaa la, doo gis kuy julli yor nga ne ko li ngay def bidaa la. naka noonu yeneen nawaafil yi doo gis ku koy def mu sax ci charia nga ne ko loolu bidaa la, wala nga gis koy saraxa nga ne ko bidaa la, def ko ni ko lislaam diglee noonu nga koy topp, noonu nga koy toppee ba tudd yu bëree bëri. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. kon la ñuy wax ne bidaa la dañoo jàpp ne loolu bidaa la ñu ne bidaa la, waaye nekku ne nit ki dañ koy topp rek lu mu jëf rek ñu ne ko bidaa la. kon jàpp naa ne mbir mi demewul noonu. beneen ba ca desin mooy njumte bi ci des mooy dafa wax ne yàlla moo njëkk a gàmmu, donte sax moom du ceeg ne mel moom rek moo ko wax, waaye même ñenn ci ñoom it dañ koy wax naan yàlla moo njëkk a gàmmu wala iyaadu billah, ndax yàlla nga di ko askane loo xam ne si defu ko, loolu lu jar a moytu la. ndax bu nee gàmmu mooy comme lu mel ne ñi ko ñenn ñiy defee jàpp fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmu di ko màggal jox ko ay ngëneel, loolu mooy gàmmu. loolu mooy gàmm, te loolu suñ borom def ko. kon boo waxee suñ borom moo njëkk a gàmm day mel ne yaa ngi koy tuumaal, ndax gàmm buñ ko waxee mooy da ngay jàpp fukki fan ak ñaar ci weeru gàmm nga di ko màggal da ci def ay jaamu yàlla, te loolu suñ borom def ko. kon boo ko askanale ne moo ko njëkk a def rek su boobaa yaa ngi koy waxal loo xam ne si waxu ko, te suñ borom waxoon na ne أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. suñu borom waxoon na ne kan moo gën a tooñ koo xam ne si dafay sosal yàlla. kon loolu lu mat a bàyyi xel la, te loolu suñu borom wax na ko ci alquran lu ëpp benn yoon. moo tax moom sax bi mu naan suñu borom moo njëkk a gàmmu dafa mel ne julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bëgg a tuddee gàmm, mais xoolal loolu rek yow bu fekkee ne da ngaa jàpp sax ne julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gàmm, kon kay teew jàpp nga ne yàlla dafa julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te jàpp nga ne loolu mooy gàmm, kon yow doo julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di kenn terewu ko bañ ko jàppal bis di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko ñeneen ñuy defee, mais defoo loolu xam nga ne julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gàmm bokkuñu, am nañ différence. ndax man mi nga xam ne maanaam bu nit ñëwoon di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn jëppul ne ñoom ci ñoom ne dafa gàmm bu doon julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye defuwuñ ko comme niñ ko defee ñoom di ko jàpp bisu fukk ak ñaar ci weeru gàmm, kon ñooñu duñ jàpp ne ñooñu dañuy gàmm. mooy sax da ngay dégg ñu naan ñoom duñ gàmm ak affaire yooyu noonu duñ gàmm, te pourtant ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. te ñoom loolu lañ tuddee woon gàmm, ñu bëgg a tuddee julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàmm, kon loolu jàpp naa ne ni mu ko waxee demeewul noonu. waaw Yonent bi alayhi salaatu wa salaam li mu waxoon lii la mooy dafa ne woon iza maata al insaan inqata amaluhu illa salaas
waladun saalih yad'u lahu aw sadaqatun jaariya aw ilmun yantafu bihi yaakaar naa noonu la xadis bi demee mu ne nit ki bu génnee àdduna jëfam yëpp dagg na lu dul ñett yan xam-xam bu mu daan jàngale bu fi nekk wala doom bu baax bu koy ñaanal wala li nga xamante ne ni moom moo di sadaqatul jaariya mooy sarax boo xamante ne dafa fee bàyyi woon nit ñi continuer law jóge fi nit ñi continuer di ci jëriñu mu ju mel ni tey nga defoon fi garab wala yu mel noonu yooyu mooy yi nga xamante ne moo sax waaw ak yeneen yi nga xamante ne sax ne nit ki mën nañ ko kaa defal lu ci mel ne ajal ko ak yeneen yu jaaju yooyu sax moom amuñu ci problème yeneen yi nga xamante ne moom moo fi ñëw nag da ngay indi dalil hatta Sénégal bi ñuy wax naan mazhabu Malik la ñu topp Malik ci boppam borom ngir boobu d'accord ko imam Malik ci boppam waaw kon da nga war a laaj imam Malik dalil kon. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu waa groupe bi di nuyu Cheikh Abou Jamil ni ma indaale numéro mu dugal vidéo bii nii vidéo bi de man jàpp naa ne bari nañ jumte yi ci nekk donte bala ma cee wax sax dinaa tontu maanaam Xalil moomu di wax maa ngi koy tontu fii nii ci vidéo bii nii maanaam bu dee Xalil li mu wax ne Oustaz Oumar Sall li mu wax ne maanaam jàngal kaamil néew muy wane loolu saxut mu ne loolu na indi firnde yi Oustaz Oumar Sall kay jàpp naa ne du indi firnde yi waaye ki wax ne loolu sax na gis fi mu sax kooku ma war a indi firnde yi ndax boo demoon ci lu mel ne li ñuy def di julli di woor di dem Màkka di joxe asaka di saraxe yooyu yëpp boo demee ci lislaam da nga koy gis maanaam yooyu yëpp boo demee ci maanaam yooyu yëpp da nga koy gis ci alxuraan te gis ahadis mu sax maanaam jaam yàlla yooyu nga xam ne yaa ngi koy def ay natt mburum koor ak yooyu yëpp da ngay gis mu sax nga di ko jëfee yooyu noonu kon naka noonu bu fekkee ne da ngaa wax ne wàccel kaamil it am néew jàpp naa ne war ngaa gis mu sax ci diina ji su ko defee nga doog koo jëfe te loolu jàpp naa ne doo alxuraan ba mu jeex boo da nga koy jàng ba mu jeex doo ca gis loolu wàcce ab kaamil yéene yool ba ki faatu naka noonu ahadis yi da nga koy jàng ba mu jeex donte ahadis sax xam ko ba mu jeex yombul waaye gisaguñ benn hadis boo xam ne si da nga ca fekk loola te ku ko gisit boo ko indee jàpp naa ne bu ko nit ñi gisee jàpp naa danañ ko jëfe waaye gisaguñ kenn kuy saxal wàcce kaamil am néew yéene ko yor bi mu indi benn xadis boo xam ne si day saxal loolu naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosuñu koo gis mu def loolu naka noonu saxaaba yi kon loolu mat a bàyyi xel la beneen ba ca desit maanaa beneen ba ca desit bu dee kii wax ci vidéo bi moom dégg naa ko muy wax ne donte ñaari vidéo la mais benn vidéo bi da ci wax ne mel na daal day wax ne dañu bañ ku ñaanal am néew donte déggu naa ci beneen keneen ku dul kii sax mu koy wax loolu bëri na ñu koy wax ci ñoom sax naan ñoom dañuy aaye wala dañuy bañ ko ñaanal am néew ba ci sax déggu naa ko naan nekk xibaar du risqué la ndax soo faatoo duñ la ñaanal yaakañagu faatu yaakañagu dee yéen a yem te fekk mbir mi demewul noonu jàpp naa wax dëgg yàlla magum jëm nag bu dee wax mën naa wax loo xam ne si ku ko dégg xam ne lii mu wax kat lu wér la ndax su fekkoon ne dañu bañ ko ñaanal néew maanaam néew bi faatu nga ne yàlla na ko yàlla yërëm rahmatullahi alayhi loolu lan lay tekki loolu du ñaan te ñaan googu noonu sax man jàpp naa ne ban ñaan moo ko gën a rëy maanaam nit ki nga ñaanal ko yërmande yàlla ak mu jéggal ko maanaam suñu borom bu jéggalee néew bi maanaam daal di koy yërëm même bu fekkoon ne sax wàcc kaamil jàpp naa ne su fekkoon ne wàcc kaamil sax dafa sax ci diine laa wax de su boobaa sax est-ce que nga ñaanal nit ki bu fekkee ne maanaam da ngaa wàcc kaamil yéene ko yool bi su fekkee ne yool ba jot na ci man damay wax ne sax est-ce que nga ñaanal ko yërmande yàlla ak njéggal ko jàpp naa ne man moo gën a rëy loolu noonu bu ko yàlla jéggalee yërëm ko jàpp naa ne loolu moo gën a rëy sax mu jot ca yool boobu noonu kon loolu moo tax bàyyi xel la kon liñ koy waxee jàpp ne
nit ñi dañuy bañ ko ñaanal am néew jàpp naa ne demewul noonu beneen ba ca des mooy it comme ñoom niñ koy waxee naan ba tey comme ñoom niñ koy waxee naan ñoom dañuy maanaam duñ ñaanal maanaam ñi faatu duñ leen ñaanal ak yooyu noonu su fekkee ne ñàkk wàcceel kaamil néew bi mu fekkee ne ku ko deful rek ñaanaloo néew bi parce que loolu la ñuy wax ne ñoom du ñaanal ay néew dañu bañ ko ñaanal am néew kon nañ ko tàmbalee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi daan na ñoom tam du ñaanal ay néew bu fekkee rek ñàkk a wàcc kaamil moom la ku ko deful ñun la maanaam ñaanaloo néew bi kon mën nañ ko tàmbalee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi wax ne ñoom daw ñaanal ay néew te jàpp naa ne loolu xanaa jàpp naa ñemewuñ koo wax kon loolu moom dafa leer ne loolu ñu wax maanaam dañ ko wax noonu rek waaye tegewut fenn beneen ba ca des it mi ngi wax ne seen kuréel boobu ñu nekk muy wax ne ñoom dañuy wax ne bidaa la comme ni ko ñeneen ñi waxe daane seen kuréel bi de passé wut comme ñu ko ñu bëri ci ñoom di wax naan passé wut dañ fay tudd yàlla lu mel tudd yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nangam loolu lañ fay def ñu ne loolu nan la nekk bidaa ak yooyu noonu moom indi na ay alxuraan yoo xam ne si ci njéggulu lay wax wala ak su fekkee dafa indi ay yoo xam ne si ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax waaw su fekkee ne maanaam dafa wax ne ñoom kuréel bi nekk ñu wax ne bidaa la lañ fay def mooy tudd yàlla comme ni ko ñeneen ñi waxe tudd yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen waaw su fekkee ne maanaam loolu maanaam loolu rek la ñuy def lan moo tax ñu wax ne loolu yàllaa ko digle waaw loolu yàllaa ko digle tudd yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jéggalu gi mel noonu waaw kon lu tax ñëwoo rek nga tudd yàlla lu tax maanaam ñëwoo rek nga tudd yàlla waaye dafa am lu laxasu ci biir loolu la ñuy tuddee bidaa idaafiya maanaam du ceegi nañu maanaam tudd yàlla gi ñuy tudd yàlla moom lañ tuddee bidaa wala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñu jéggalu mais maanaam dañ koy wutal ay lim yoo xam ne si maanaam foofu lay nekk bidaa dañ koy wutal ay lim yoo xam ne si maanaam lim yooyu kenn tënk ko ñoom ñu wutal ko ay lim des fois sax dañ naan la maanaam azkar yooyu dañ naan la maanaam dañ la koy jox waaw ñoom ñoo waxoon ne maanaam loolu du bidaa ñoom ñoo waxoon ne du bidaa ndax loolu yàllaa ko digle te mooy ay jéggalu jéggalu suñu borom ak tudd yàlla ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ ñoom loolu du bidaa ndax yàllaa ko digle waaw kon lu tax ñoom ñëwuñu ko def rek duñ xaar ku leen ci jox ndigal ak yooyu noonu kon lan moo tax ñoom ñu ciy xaar ndigal ak ñu ciy xaar ku leen ci jox ay lim ak yooyu noonu waaw kon ñoom yow waroo xaar ñu la ciy jox ay lim ak di la ciy jox ay ndigal ginnaaw nee nga yàllaa ko digle woon ba noppi kay maanaam yow yaa ngi yee sa bopp te yëgoo ko waaw bu fekkee ne kuréel bi nga nekk dañ laa wax ne la ginnaaw tàkkusaan dañ ciy def lu mat exemple dañ ciy def lu mat 20 ak juróom bu ci tënk sa bopp boo mënee lu ëpp loolu def ko ndax lu mu gën a bëri rek tuyaaba yi day gën a bëri te tënk yooyu maanaam day mel ne maanaam ay ngëneel da ciy nekk ndax doo ko sañ a paase ndax da ngay gis koo xam ne si bu ne masalan bu ne 20 la leen ci sas même bu mënee lu ëpp 20 du ko nangoo paase kon day mel ne ngëneel la ci nekk ndax yow xam nga ne tudd yàlla buñ la ci wax sasee lu man 20 ginnaaw julli takkusaan masalan nga ñëw daal ne kuréel bi que nee na 20 lañ ciy def nga def 20 daal di fay yem te mënoon nga koo paase su boobaa day mel ne yow 20 yooyu da ngaa jàpp ne ngëneel la am waaye su fekkee ne jàppoon na ngëneel la même boo mënee lu ëpp loolu maanaam da nga koy def da ngay def ba li sa kattan yem nga daal di fi sa kattan yem nga daal di bàyyi waaw kon mi ngi noonu kon yooyu noonu jàpp naa ne kenn waru cee tënkal kenn ab lim ay jéggalu yàlla ak ay julli ci Yonent bi salaam nit ki mooy xool lu ko neex mu def maa ngi dégg sax mu naan tudd yàlla maanaam sañees na ko wutal maanaam des na ko wutal ab lim ak yooyu noonu waaw am na tudd yàlla yoo xam ne si kay maanaam dañ ko wutal ay lim lu mel ne subhanallah alhamdulilah boo jullee ba noppi allahu akbar yooyu noonu kay am na lim mais loolu lim yooyu dafa sax ci sarixa maanaam ñu wutal ko ay lim yooyu kay boo ñëwee da ngay tënku ci lim yooyu noonu xëy na sew bi nekk foofu noonu mooy nit moom sañ naa tànnal boppam ab lim nit sañ naa tànnal boppam ab lim mais kenn du ko tënkal ab lim te lim boobu mu tënkal boppam maanaam nit lim bi nga xam ne maanaam daf koy tànnal boppam lim boobu day nekk lim boo xam ne si bu fekkee ne tudd yàlla gun boyal la wutaluñ ko ab lim bu ko wutalee ab limite maanaam lim boobu ci organiser lay dugg ci organiser waxtaan lay dugg waaye du ko jël
maanaam lim boobu du ko jël daal di koy def ngëneel nga xam ne lim boobu da koy jël rek jàpp ne lii la man def saxal ko di ko def waaye tey jii bu ko neexee da koy sensé keneen ki def lim bu ëpp loolu day xam ne sañ na kook yooyu noonu day xam ne sañ na kook yooyu noonu mais nag seen lim yooyu noonu day mel dañ ko jàppal ngëneel kon xadis boobu noonu donte wax yi bëree bëri am na ci waaye xadis bi sax bu fekkoon ne dafa wér ne maanaa jàngaleen seen way faatu yi sourate Yaasin te fekkoon na wér na dëppoo nañ ci borom xam-xam yëpp dëppoo woon nañ ci wér na te loolu sax amut ñaareel ba ñu dëppoo ci ne boo ko jàngee sax maanaa mën nga koo yéene yool bi te man loolu gis ma ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis bi su fekkoon ne loolu wér na ne na ngeen ko jàngal sourate Yaasin yéene ko yool bi mu sax su boobaa maanaam du tekki mukk ne kon nit ki am na sañ-sañu kon jàng alquran ba mu jeex tàkk nga yéene yool bi néew bi ndax kon ci sourate Yaasin rek la ko jagleel waaw ndax li tax mu bàyyi saar yëpp jël sourate Yaasin rek moo tax maanaam loolu moom nekkul aw lay ngeen indi sourate Yaasin di ko jéem a layale maanaam jàng alquran yëpp ndax fii moom sourate Yaasin rek la fi cité waaw ndax su fekkoon ne alquran yëpp la kay kon kay du jar muy wax ne sourate Yaasin ngeen jàngal seen way faatu yi sourate Yaasin kon danaan ngeen jàngal seen way faatu yi alquran yëpp te sax comme li ma la wax xadis boobu sax nekkul xadis boo xam ne si borom xam bi sax dañ cee dëppoo donte sax maanaam dañ koy firee sax maanaam am na nuñ koy firee ay wax nekk na ci biir daal ci firi gi yu mel noonu waaw mais dalil bu leer moom wax dëgg yàlla idéegoo ko ci jàngal alquran ab néew yéene ko yool bi asalaamaaleykum sëriñ Cissé ñu ngi lay nuyu di la siyaar waaw xam naa bala maa wax dara maanaam bu fekkee dañoo wuti ci mbir moom dañ ko war a delloo ci alquran ak xadis loolu jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la donte indi nga fi ay waxe borom xam-xam donte xadis boobu noonu nga bëgg a tegtaloo ngeen jàngal seen way néew yi sourate Yaasin bu fekkee moom nga bëgg a tegtaloo wàccel kaamil alquran wàccel néew bi kaamil maanaam xadis boobu moom sourate Yaasin rek la wax xadis boobu noonu sax am nañu wax ne wérut même su fekkee ne yow sax da nga jàpp ne dafa wér wala dafa am yeneen borom xam yu wax ne dafa wér donte am nañu wax ne xadis boobu wérut jàngal leen seen way faatu yi sourate Yaasin am na borom xam-xam yu wax ne wérut su fekkee ne sax même bu fekkoon ne sax ñëpp dañoo dëpp woon ci ne dafa wér moom sourate Yaasin rek la wax de bu wéroon maanaam ngeen ciy tegtaloo kon xanaa jàpp naa ne kon sourate Yaasin rek ngeen war a jàng te moom sourate Yaasin rek la cité ndax bu doon alquran ji rek la xanaa kon danaan jàngale seen way faatu yi alquran waaye sourate Yaasin rek la wax même su fekkee si ba wax ne jàngal leen seen way faatu yi sourate Yaasin foofu sax am na borom xam-xam yu ko déggee am na borom xam-xam ñoom si maanaam jamono ji mi sukuraat ak yooyu maanaam di way faatu yu mel noonu lañ ko firee foofu sax ay wax am na fi beneen ba ci desin mooy ndax sax maanaam li mu wax ne jàngal leen seen way faatu yi sourate Yaasin ndax maanaam dafa digle na ko waaye man ba tey maanaam digloo googu man leeruma ba xam maanaam jàngal leen ko ndax da leen koy jàngal yéene leen yool bi la si jublu wala da ngeen koy jàngal rek ndax baax na daal ngeen jàngal leen ko noonu parce que dafa ne jàngal leen rek seen way faatu yi sourate Yaasin foofu maanaam dégg ma fu mu waxee ne maanaam dañuy jot ci yool bi ak yooyu noonu ba tax ngeen bëgg koo tegtaloo ci jàng alquran am néew yéene ko yool bi waaw mais saxaaba yi daal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jànguñu fenn ñu daan jàng alquran di yéene yool bi néew bi même bu ko Cheikh Islam Ibn Taymiyya waxeet moom moo ko wax rek mi ngoog. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu axi fillah xayaakumullah waaw li nga wax dëgg la de li nga mujjee wax la nag xam nga Cissé moom ak ñu mel ni moom ñoom noonu la dañuy dégg rek kenn Xalifa Mbuub wala Modou Kaw wala kenn wax leen rek ñu jël mbir mi langar rek fekk ne yow lañu bind ci texte bi sax comprendre duñ ko duñ ci xam dara mais nag loolu ñii xëy na peut-être ñi nga xamante ni ñooy soog a xam Cissé ñoom ñoo toujours xam dara waaye ñun ñi nga xamante ni yàgg na ñoom moom xam nañ ci loolu yàlla gindi mais Cheikh Dame maa ngi dégg na ngay def leeral yu am solo macha allah yàlla fay la barakallahu fikum
salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Groupe Daaru Sunna na ngeen def waaye ñu ngi si jàmm alhamdulilah incha allah ñu ngi leen di nuyu yéen yëpp di leen ziar bu baax a baax. mbokk mi nga xamante ne moom moo dugal ibaara bi wala fatwa bi ni ma ko mën a tuddee mooy Ibnu Qayyim ak Ibnu Taymiya ñoom dañoo gis ne jàng alquran dina yool bi dina àgg si ñi ngi koy jàngal. am benn seex bi nga xamante ne laaj na ko lu am solo nee na ko mooy cheikh bi nee na ko mu ne léegi waxu imam Malik bi loo koy def looy def wax imam Malik bi moom muy laajte wax imam Malik ban mu ngi mel ni kon moom liirul affaire bi yëpp waaw mu ngi mel ni liirul affaire bi yëpp ndax lu muy maanaam si biir fatwa bi mu ngi wax ne mu ne wal mashhuru fi madhhab imam Malik maanaam li gën a siiw si maanaam madhhab imam Malik mooy laa yasil as-sawaab laa yasil mooy du àgg waaw moom wax boobu imam moom dafa jàngul affaire bi yëpp dafa jàng li ko intéressé rek wala sax moom jàngu ko sa far dañ ko waxal mu dugal ko ala kulli xaal ñaar yi benn moo si mën a am waaw. xam naa sax des fois lu tax nga fi indi waxi Cheikhul Islam Ibn Taymiya wala yeneen borom xam-xam yi da ngay wax ni seen sëriñ yi kat wax nañ nangam des fois am masala des fois xam naa loolu nga ciy wax ak yooyu di war ni seen sëriñ bi wax na nangam waaye dañ lay wan ne la maanaam Cheikhul Islam Ibn Taymiya moom même bu waxee lu wérut it dañ ko koy bàyyeel xëy na yéen moom yéenay def noonu maanaam lu seen sëriñ si wax rek ngeen jéem koo layal ak yooyu noonu waaye du ceegi ni maanaam ni ngeen di def maanaam noonu la ñëpp di def waaw. te booy wax salaamaaleykum wa rahmatulah booy wax nga wax ju leer mais da ngay wax di mel ni seen sëriñ yooyu ah yow da ngay fii groupe la de fii amul ay ngay wax ñu lay jottali de fii booy wax yow yaay ñëpp sa gémmañ gi wax nit ñi dégg ko kenn du fi toog di la jottali loolu la koy yebal seen tarixa loolu yebal la ko seen tarixa yi. naam salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaw mbokk yi yal na yàlla sàmm jullit ala kulli xaal wallahi alhamdulilah ala kulli xaal xam nga bu fekkee paa bi li mu wax ne moom mooy yàlla moom mooy dafa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu dañuy wax ne kon yàlla mooy gàmm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw léegi la in asharakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin loolu moom yàlla lu mu def yonent bi foofu loolu lan la yàlla def ci yonent bi foofu ñaata aaya ci aaya alquran ñun ñoo ñëw di yaani di jubbantiwaat sallallahu alayhi wa sallam ngir lan ngir bu ëllëgee jaam ñi ñëw ñu mën a wattandiku lool noonu bur subhanahu wa taala di aywa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaw mbokk mi ñu ngi lay ziar ba alhamdulilah macha allah xam nga ni nga ko waxee rek la demee bu fekkee par exemple da ngaa am yow lu rafet ci diine ji mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si ñoom li ñu jàpp nee nan saani asra min rabbil awal nee nan ci la judd fukki fan ak ñaar ci rabiul awal parce que weeru gàmm moom ñoom ñoo ko tuddee gàmm mais weer bi tuddul weeru gàmm rabiul awal la tudd naam weer bi tuddul weeru gàmm weeru olof moo ko tuddee weeru gàmm mais weer bi rabiul awal lañ ko xamee naam waaw léegi bu fekkee da ngaa jàpp ne sax saani asra min rabiul awal da ngaa war a rey ay nag yeew ay xar boole ay góor ak ay jigéen ñuy mbëkkanteeka rat loo di sujjoot ci ay bàmmeel subhaanal malik hada buhtaanul azim di dem ci ay jàkka yoo xam ne wala bokk ay jumaa yoo xam ne dañ fay suul ay nit ñu taxaw julli ba pare wëlbatiku waat di ñaan borom bàmmeel boobu waaw mbokk mi lii ndax bu fekkoon sax nag yonent bi dañuy gàmmal ndax lii maanaam bu gàmm même bu fekkoon loolu dagan na même bu fekkoon gàmmu dagan na mais ndax lii lu tax mu mujjee aram ndax lii lu tax mu mujjee xaram moom maanaam gàmm bu fekkoon lu dagan la ndax lii du mujjee tax mu nekk lu xaram par exemple mooy lan bàyyi ba fukki fan ak ñaar ci weer ci rabiul awal nga dajale góor ñi ak jigéen ñi jël ay xarak ay nag ak ay bëy yoon wi balaa ñoo yegg am nga dégg 10 personnes deeran ci yoon bi ñi accident moo leen di rey ñi dañ leen di wax doo xam xeetu dee bu net am ci yoon wi te di ko sabab lépp mooy dañoo woote ay mbir yoo xam ne ay mbóosóor la kenn digalu leen ko maa anzala bi xam sutan
aw lay duñ la ko ci indil naam nit ñi dem dajaloo ci benn bërëb te jotaay bi li muy yaatu yaatu fa nga xamante ne bii fa la ñuy defee jotaay yi emplacement bi nit ñi toogee su waxtu julli jotoon suñu bëggoon a taxawee julli bi dinañ tas kii boobu dinañ tas jotaay bi balaa ñu ko defaat dina mat 3 jours pour ñu defaat emplacement bi maanaam bu fekkoon dañoo bëgg waxtu tisbaar dafa jot ñu bëgg a tas jotaay bi julli tisbaar dellu si waat ñëw rangé waat bagage yi boo xoolee diggante tisbaar ak bu ñuy rangé waat bagage dina mat 2 fan ndax emplacement bi ñu def foofu kenn mënu faa taxaw lu julli nin koy defee kenn du fu mën a julli kenn du fu mën a julli parce que da ngay jël ay chaise rangale ko tafalante ko am podium bu nekk ne ñu teg ab yoon woo xam ne kuy raam ci ngay jaar pour ñëw raam joxe xaalis kuy fecc fee ngay feccee ah ñiy sara xolle fii la ñuy taxaw sara xolle supporters yi nee la ñuy taxawee wër kii bi wër géew bi bu waa ji waxee ba mu yàgg ñu tàcc yuuxu ñi sànni xaalis ñi mbëkkante ah ñu tuddee loolu gàmmal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam gàmm nag maanaam ñoom liñ ci jublu mooy ixtifaal al mawdu nabi sallallahu alayhi wa sallam anniversaire u yonante juddu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam naam waaw loolu bu fekkoon aw yiw da cee ne ay waay saxaabatul kiram ak ñoo bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waaw Fatima nag doom waaw Ali ibn Abi Talib nga xam ne rakkal ci yéen sa sallam su ma bëggee sax tànn damay indi sax problème damay juum mais Aïcha mi nekkoon soxnaam ah Aboubacar mi nekkoon xaritam Omar kazalik Ousmane ibnu Affan waaw Talxata ibnu Zubayr Amir ibnu Jara ah Abdurahman ibnu Awf Amir ibnu Jara ah Abu Zari al-Ghifari yaani Anas ibnu Malik mais mbokk yi bu muy taxee di saxaaba yi ñi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullahi ibnu Abbas ñi nga xam ne sallam dafa taqowoon ak ñoom taful leen Abdullahi ibnu Omar doomu Omar ibnu Xatab Abdullahi ibnu Amr ibnu As nga xam ne ay gone lan yoo xam ne dañu Abu Hurayra ñooñu ay gone yu tafu woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lanu waaw léegi ndax ñooñu nag wax dëgg yàlla kenn dina gën a yey ci lan ci saani asra min rabiul awal ñu tànt baas créer ay problème indi ay xarak ay nag ay wéy ray ko woon nit ñi ndax kenn gën leen yee ci loolu waaye ndax lu ëpp ci diini islam bi ñuy jëfandikoo bàyyiwul ci kàddu ñoo ñi ma wax ni sahabatul kiram ñi ma wax ni kàddu yi ñu maanaam li ñuy jëfandikoo ci diini islam bi mu nekk lu wér wow koŋ nekk ay yax yu leer ci ñii mu wax seen tur ci ñoom la bàyyi ko ak ñeneen ñu mel ni ñoom ay sahabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmain waaw lan moo leen tee ñu defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam al ixtifal mawlid nabi sallallahu alayhi wasallam wala ñoom dañoo bëggul woon yonent bi wala dañoo xamul woon ne loolu aw yiw la tee ne xamuñu woon ne loolu am na yiw léegi waa Sénégal ñoom ñoo gën a xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak ñoom xad radiyallahu anil mu'minin is yubayi'unaka taxta sadar waaw ñooñu ndax ñi dëkk Sénégal ñoom ñoo leen gën a yey ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ñu defal ko ay gàmm ak ay nangam ak sàngam moo tax mbokk yi tappale baaxul ñii ci ay tappale lan ne li ñuy def seen bopp képp seen bopp tax ñu koy def wallahi buñ ko tuddee woon seen yëfi bopp wala boog buñ ko tuddee woon seen yëfi maam ak seen yëfi waajur yu góor wala seen yëfi waajur yu jigéen kenn amul ci problème kenn amul problème ci loolu ku nekk am nga droit defal sa waajur lu la neex defal ko sa ànd ko ne dëppoo ak alxuraan ak sunna waaye nga jël yonente bi sallallahu alayhi wa sallam askanale ko aw mbir woo xamante ne bii maa anzalala biha min sultaan loolu musiba da cee ne mbokk yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko sosal beneen ba ca des it maanaam même sayxul islam ibn taymiya borom xam-xam boo mën a indi muy maanaam muy wax ne manes naa jàngal néew bi alxuraan yéene ko yool bet ñun loolu maanaam duñ ko nangu li fekk indi woo aaya bu koy saxal wala xadis bu koy saxal ak borom xam-xam bu mën di doon waaw ndax waaw borom xam-xam bu mën doon xanaa borom xam-xam boobu indi ab xadis bu leer boo xam ne si daf koy tegtale wala ab aaya alxuraan waaye nekkul ne ni ñuy jëlee aaya alxuraan wala xadis noonu lañ ko jëlee waxi borom xam-xam moo xam muy ibnu taymiya moo xam muy ibnul qayyim moo xam muy ku mën di doon. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Cheikh Mbaye ñu lay fay nuyoo di lay ziar di lay ñaanal jàmm alhamdulilah macha allah sa taalibe bi Fallou supporter rek lay def fi mu nekk nii day supporter di ba bay supporter xolam des fois nga gis xam nga nit ki ñu dugal seen camp ñaari équipe du football
benn équipe bi dugal kaawam léegi après benn supporter bu xamul nu mbir mi demee jékki-jékki di yuuxu di foog ne ñoom ñoo dugal fekk ne yow ñoom la ñu dugal Fallou loolu lay def nag fi nekk nii yow ñu laaj la dalil ci alxuraan ak sunna ngay ñëw di indi texte boo xamante ni mbindeef moo ko bind ñun waxu mbindeef boobu noonu ak ku mënti doon ñun dalil lañ soxla dalil mooy alxuraan ak sunna waaw ñun mel na ñu comme yéen da ngeen di tax di seen sëriñ yi si waaw doo leen weddi bayit sëñ Tuubaa kenn du ko weddi waxu cheikh kenn du ko weddi waxu keneen ci suufiyanke yi kenn du ko weddi yéen waaye ñun nuróowu ñoo yéen ñun dañuy weddi ba weddi suñu waxu cheikh lu dëppoo wut ak alxuraan ak sunna dañ koy weddi waaw ay jaahil aywa bi ñu des mooy nee na moom dañuy wax ni bidaa bu ñaaw ak bu rafet yëpp benn amul ci daal bidaa amul ci lislaam même bu rafet sax amul waaw moom mu bëgg a saxal bidaa bu rafet kay wax dëgg yàlla xam ne amul nag waaw bidaa bu rafet moom amul bidaa bu xasee ba tudd bidaa ci lislaam bii rek dafa xaraam waaw dafa xaraam dagul moo xam bu rafet nga ko tuddee wala bu ñaaw xam nga moom dafa xam nga ñoom li doy war mooy du ñu déglu waxu yenent bi waaye seen waxu sëriñ la ñuy déglu waaw parce que bidaa bu rafet boobu muy wax moom sëriñam da kaa bind problème bi loolu la moom dañoo mën a toppandoo dafa xaraam roy moo dagan te roy yenent bi lañ koy def waaw waaye toppandoo lu waay def nga def ko lu waay wax nga gëm ko di toppandoo te yow liy sunna doo ko def mukk liy sunna doo ko def mukk roy yenent bi te bàyyi nga def moom ngi ni ndel sikkim bi loolu da koy toppandoo ndel sikkim ñoom ñëpp ñoo ci am ku sa sikkim bi commencé sax nga ndel ko wat ko lu tax sa sëriñ danaan wat sikkim bi ngay wat topp ñoom dañuy roy si sëriñ di leen roy benn façon roy boo xam ni ñoom ñëpp ñoo ci am nag koo ci gis day wat rek di wat ñoom ñëpp ñoo ci amandoo wat rek di wat di dem te yent bi daf ko tere yow li yent bi tere yaa ngi koy def lim digle defoo ci dara lim tere lépp nga bàyyi même mbirum néew boo xam nga ñoom lu jëm ci wàllu néew ñoom dañ ci ëppal ñoom néew ci boppam subhanallah fan yee dama doon voyage yi